السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. tey ñu ñëw ak yéen toujours ci seen yóbbalu fajar gi ci question boo xamee ni bu am solo la nga xamee ni jamono ji ñu ci bari ñi nga xamee ni yàlla dafa def ñu tawat dañu lay interpeller di la laaj ndax war nañoo mën a woor wala mënuñu ko am ci ñoo xamee ni sax ñoom du leen ci fekk ñoom woo feebar ak ñàkk feebar lañu yemale ñoom dañuy woor kenn mënu leen a te bañ a woor ñu leen di xamal ni yàlla subhaanahu wa taala ni mu la sante koor ni la wooral ndax maa la ko digal kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yàlla nee na man mi maa farataal koor ci yéen comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xamee ni ñoo leen fi jiitu woon ci ay xeet ak i nation yi nga xamee ne ñoo ñu jiitu ci jamono te li tax ma farataal ko mooy ngeen am benn qualité benn jikko boo xamee ni bu am solo la mooy li ñu tudde at taqwa mooy ragal yàlla looloo tax na ba am na ci ñoo xamee ni dañuy tawat goo xamee ni mënta ànd ak woor waaye dañuy forcer ñooñu nag man comprendre naa leen waaye ñoom ñoo am lu ñu umpale man comprendre naa leen ndax koo xamee ni da nga judd ci lislaam nga tàmm woor nga xamee ni yow daanaka ba ngay am juróom ñaari at wala juróom ñetti at déjà commencé nga di woor nga xëy benn bis ñun la yow day koor moom noppi nga ci pare nga ci wala jamono yii ñu jëm feeg sa feebar bi wérut waa maanaam koor moom teg ko ci suuf neexul ci xol mentalement lu metti la koo xam ne dafa tàmm koor xam njëriñal koor xam li ci boroom xam-xam yi wax xam li ci alquran wax xam li ci hadis yi wax ba pare nga di ko dégg télé bu ubbi ñu koy waxtaane yow ñu ni la bul woor lu metti la waaye tamit dañoo ñëw tey pour dalal xelam xamal ko ni ko feebar bi ko dal du moo ko teg boppam yàlla ko teg yàlla mi ko teg tamit wutal na ko ay yoon yoo xamee ni bu lu mel nii dalee ci kawam mu wutal ko yeneen buntu yoo xamee ni ca lay ëppi tuyaaba waaw maa ko wax ca lay ëppi tuyaaba ci bu wooree ndax bu wooree en fait te médecin bi tere ko ni ko munoo woor ndax sa santé mayu la ko boo wooree mën naa aggraver sa maladie ba mën naa am sax nga faatu ci boo wooree xamal ni yaa ngi mooy yàlla boo wooree xamal ni teggi nga digley sunu boroom yi lii nii képp ko feebar koo xamee dem nga ci médecin mu xool la ba ni la yow mii mën a woor diabète nga am type 2 boo xamee ni avancé na wala nga am beneen feebar boo xam ne boroom xam-xam yi ñoom wax nañ lu leer nañ ci médecin yi ni la yow mii mënoo woor ndax mën naa déclencher sàngam ci sa yaram mën na laa indil problème sàngam ci sa yaram ñu wax la ko ba mu leer nañ ba pare nga jël wax jooju yëpp teg ko fee ni man dama ragal yàlla man dama koor gi dafa baax ci man li baax ci yow xamoo ko li baax ci yow mooy li la médecin bi wax ndax moom moo la gën a xam sa yaram donc c'est important nga xam ni
li la médecin bi digal ni la bul woor xamal ni médecin bi da ko wax rek waaye yàlla la ko njëkk a wax yàlla moo ni la wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp bu leen xaru parce que ki xam sa yaram jàng ko am ci ay lijaasaam di ci liggéey suba ak ngoon di tiimi yaram tous les jours ñëw ni la bul woor yow nga dëgër bopp ni da ngay woor kon yow lu la ca fekk yaa tooñ sa bopp waxuma la yaa tooñ sa bopp rek bu doon sa bopp rek nga tooñ déedéet waaye tooñ nga sunu boroom mi nga xamee ni moo jël sa yaram bi dénk la ko ndax sa yaram bi moomoo ko ndénkaan la c'est un dépôt ndénkaan la boo xam ne dañ ni la sàmm ko yow nga di ko pasar pasaree yow nga di ko yàq kon loolu lu ama am solo la lu mata bàyyi xel la war na képp ku feebar war nañ koo dégtal lii mu dégg ko xam ni yàlla lam ko digal mooy mu bañ a woor du médecin bi de bu mu xool médecin bi intermédiaire kese la waaye yàlla ko digal yàlla moo ne xuzu xizrakum faites attention def leen attention ba bu leen lor seen bopp wala talqu bi aydikum ila tahluka bu leen def mbir moo xamee da leen yóbbe alkande sa yaram bi ni la ko yàlla ni nga ko amee nii maanaam yàlla la ko jox moo mooku kon yaram bi daf laa digal nga sàmm ko sàmm bi nag mooy nga fexe ba muy wér kon loolu fàttali bu am solo la boo xamee ni képp koo xamee ni tawat nga yàlla ba mu la nee bul woor yemul ca loola daf ni la génneel lu ñuy tuddee fidya mooy sarax boo xam ne moom ngay génnee loola ma nga jëm ci ay ñoo xamee ni xëy na bu ñu añee duñu reer wala ñoo xam ne bu ñu ndékkee duñu añ wala ñoo xamee sax amuñu ndékki amuñu añ amuñu reer nga yëkkati loola jox leen ko kon yow jox nga ñam dundal nga ay mbaa yàlla yoo xamee ni ginnaaw yàlla ci yow la jaarale ci sag ñàkk woor ba ñooñu mën a am lu ñu sàqami kon bul yaakaar ni danga wóorul rek nga am gêne nga am lu lay déranger parce que ni bu heure ndogu jotee nga gis ñu indi ndogu luy taaj nga ne man wóoruma metti na waaye xamal ni am na ñooy bégal feneen foo xam ne yow yëgoo ko te fekk na sa ñaq moom moo dem ca ñoom ña ngay doge sax la nga leen jox muy fidya bi nga leen jox kon bul découragé xamal ni yàlla mi la teg feebar yu tegal na la yeneen buntu yoo xam ne mën nga ca amee tuyaaba yoo xamee ni mën naa am sax ni mu ëpp ci yow sax boo wóoroon ndax yàlla moom lépp lu mu la teg rek xamal ni am na lu tax ubbil na la yeneen bunt kon na nga dalal sa xel xam ni yàgg nga woor xëy na nattoo la dab waaye natt boobu aussi danga koy nangu ndax dafa bokk tamit ci ngëm ci ci jullit mu gëm ndogalal suñu borom kon lii mooy yóbbal bi nga xamee ni moom lañ leen indiloon te képp koo xamee ni nekk nga ci situation bu mel nii nañ la ko dégtal ba nga xam ni sag ñàkk woor du sag yaafus du sa ngëm dafa manqué waaye xamal ni lu la yàlla digal la waaye tamit yàlla won na la ay yoon yoo xamee ni mooy xaalis bi ngay joxe pour mën a remplacer ko koor gi xamal ni yaa ngi ci defal ndogu ñeneen am na ñeneen ñoo xam ne yaa ngi ci seddal seen xol am na ci ñeneen ñoo xamee ni yaa tax tey diñewuñu wala fandewuñu kon loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la yal nañu yàlla defal dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu